waaw léegi nag ngir yàlla nag bu fi ñëw nag bu cita daanee nga naan mu dafa non je ne fais pas je ne fais pas faire du ma def loolu Fernando dama def je ne fais pas ça jërëjëf kon alhamdulilah jërëjëf. Ah Fernando loo si mën man dégg à sa Touba ngi suuf alaa yi dawul ciow Saltigue xa léegi mën ngaa taxaw noonu xaar ma ñëw ndax yaakaar naa ne laay bi ñu bëgg dugg bari nañu gis naa ay ndaanaan ci suuf. Bismillah. Touba am na ku fi dugg léegi ne moom moodloo mooy mbëram mais daa gis ne si da koy daan dina jiw ba si daan Touba loolu bokk na ci li tax ngay yëg. Asalaamaaleykum d' abord maa ngi leen di ziar yéen ñëpp kenn bu ñu ngi lay ziar ca doon ma nekk si wàccaay dafa war a dem jonwaar di ziar Pape Ndiaye dama xarit sama sëriñ nit ko baax borom xolu or bi di ziar itam Low TV sa Touba borom xolu borom jonwaar man Papa Ndiaye maa ngi ziar sama xaritu bopp Fernando. Ah kon yow yaa tax sëriñ Fernando di jàkkaarloo sax di ziar di ziar Mor Kassé di ziar itam sama nawle sëriñ boobu moo fekk ci biir ak ki jéem maa ngi leen di ziar kenn ku ci nekk li la yàlla may nangul naa la ko. Dégg lii yar de fii la yem. Di leen ñaanal jàmm itam képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci li ñuy yëngu bu aajo bu noonu faju yàlla moom yegg si ci yow. Sant nañ bu baax nag wax dëgg yàlla parce que live bi li tax ñu dugg ñu jàmm suñuy nit rek ñoo ci nekk. Di nga sant kay ndax yaa daan dimaan di nga sant. Ci ay doomu aadama yoo xamante ni bañ leen xamee ba léegi ci luy defar rek ci lañ leen xam xamuñ leen ci dara ci luy yàq waaye fanam li ma la mën a xamal mooy ñun dañuy làmb. Aay lay la ñun dañuy làmb. Comme que ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci biti rek nekkul ci biir ñoom ñooy toog di am lu ñuy gis ci suñ làmb asamaan ñun ñi ci biir. Waaw yéen ñi moom làmb. Waaw ñu def di dindi gis nga ñu mun naa ne. Nit mun naa nekk sa Touba photo site bu fiite tey noo ko gisee. Ah photo site bu fiite tey ak ñaan kat bu aay boobu. Gisuma ko sax man lu dul moo dul gisuma ko fi mu toll nii. La ilaha illallah. Man faram xam nga lan laa xam. Man xooluma ku dul moo dul gisuma ku dul moo dul ba le 24 ma ànd ak moom ñu jubilé wuti parcelle incha allah. Eh waay Sam mais Sam ma laaj la lu ndaw di tëj sama micro kañ ngay dugg John Noir ça. Di ma la bëgg a leeral fii mooy. Ñun boo déggee ma leeral sànq dañuy làmb. Maa ngi leen doon wax waxu jonwaar. Yàlla seytaane xeeb dolli waaw. Madaam bàyyi ko mu def lu nekk ci moom mu génne ko nañ ko may. Maa ngi leen doon wax waxu jonwaar mais ñun boo déggee ma leen ñun dañuy làmb. Stratégie bu doomu aadama teg ñun xam nañ ko xam nañ ne ñun la 15 lañ ñuy ñibbi si ñoom pour defee open press bi jàmm gën mais pour ñoom ñun ñuy teg xel. dégguma xaw ma ndax yéen a ngi may dégg wala dégg. Tegleen micro yi tegleen micro yi ngi déglu ko kon su ma la déggee kaaw si te liñ def foo communication la. Bon fanam yow doo xale magum jëmm nga. waa jàmm gën mun nañoo rangaloo ñoo ñëpp jël ay gaal wuti jonwaar ne dañuy defe ji open press war a ñëwaat ci làmb ji diggante le 18 ak le 24. ci sa Touba. moo garaaw. moom du ñuy ay xale ay magi jëmm nag. yàgg nga ci làmb. stratégie bu nit di teg ci làmb ñun xam nañ ko. sa Touba nee na leen dinaa ñëw jàmm gën faaw ñu jéem a déconcentré sa Touba pour fausser sama programme ne jonwaar la ñu def open press mais buñ ñagoon jàmm gën gépp dinaa ko dugg. léegi sa Touba. je suis bien responsable. benn question rek fadam ngir yàlla benn question rek sa Touba. dañu daan gis bu moduloo amee combat. da nga daan rare ci TikTok bi maanaam mel ne ku désactivé sa compte doo duggati si TikTok bi parce que man xamante nañ. mais dañoo gis yow combat bi à chaque fois da ngay dugg ci live yi. di def ay révélation ak di cukk ay ñoom jili sekk ak booy yi ànd ak site lan moo tax nga taamu réseaux sociaux yi quoi. loolu moo lay wan ni mi ngi suivre lépp bàyyiwul dara. loolu li ko waral tey nag dinaa la wax benn secret nga xam ko. man saa yu ma dugg seen Dakar saa yu ma dugg seen Dakar rek mun na maa concentré wu nii ci téléphone bi mais saa yu ma génnee Dakar téléphone bi moom mi ngi place am. beneen bi ci topp mooy dañ koo seq ak ñoo xamante ni communication la ñuy dundee. faaw nga fekk si leen ci communication bi ñuy dundee nga dundal leen ci.
moy ñom dañuy nekk ci internet bi tout le temps ta tay ji yaakar na li ma leen wax fi ni amana amna ño xamne deguñu ko won dama leen wax ne leen programme ñun lamb duñ ci ay gan dañoo yagg ci lamb programme bu nit lal xam nañ ko xam nañ ne open prep bi wax jonwar man geu meuna jonwar lañu français ndax deg nga wa lambu ñi nak dafa tollu fo xamne manam bu gën xettlo ci digënté diir bi mo fi feulé man ci lambu commencé ku wax ci lambu ji ak ci taw lambu ñu tollu war nga xamne man lambu na ci lambu ji ba fim tollu mom yaay lambu mais est ce que sañ nga duggu jamm gën loolu worul de buñ la gañé nak jamm gën abdou seck mi wutal mo fa nek nga may laaj ba xam sañ na duggu jamm gën fim tollu amna fa ñent nek abdou seck wutal na mo fa nek jili wutal mo fa nek Tatouba da la wax li lo tv nan yalla setan xeb doli ana lo da dem chat fora wala ko jek ak sama negu bop salam ma la ciar bop ci da ñew na Allah oh non la ak est ce que do déplacer ce réseau bi c'est que ce réseau bi normal non ma fi nek nak réseau bi du meuna normal mais man Fernando luma jaxal manam man luma bëgg laj saatu ba gay mo kade fadam 1 minute mo fi déssé dama japp ni wa dama am ben message may lancer rek ben grand champion bu mag Sénégal mu ci live bi mais mu ñu tuddu juroom la champion bu mag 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 ko gis daan ci suñu ñu koy ñaanal jamm bu baax ci sen loox ñu ngi ñaanal jamm bu baax tapo saatu ba baka bala saatu ba combat bi fan la lu tollu no wax deug yalla mo bo beugé deug man mo bis mënatuma dépassé quoi dédé ndax yanuna pan bouré bo yano pan wax deug yalla nak yanu sétal waru la mëna jaxal déguma ku yanu pan ba waccé ko ak sétal waru la jaxal ba bu ñëw dañu né bis bouré la té bis mom day pass rek ah ndey gey sama jigen la mëna la la ilaha illallah Farab waaw ma ñew ha benen question wala wa bismillah Satouba Bakki Balla barki dembo ak ñay semaine bi ñu gën taw mo ci semaine bi mu wurtu xarañ lo and ak papis xarañ lo resesso yi ñepp doon wax naan ñom ñaar dañu am problème ñu gis ñom ñaar ñu and dugg ci benn daara di def ay don don yoy ci saraxu lamb ji la bok wala don yoy spécial pour modou lolo non lolo mom modou sax da mënul wax mais presse biko jëne sax neexu ko mom modou parce que xagn na amna ño xamne xamu ñuko man mi di wax ak yeen modou jënd na fi ay kamil alcorane lo xamne lim bo xamne mënu la wax num tollu yaakar na Fernando gisoon ko video yi ma essayé ko dox moko mo dem diko sédel ci ay daaratu kenn yegu ko lay def bu la maye xay sax du bëgg nga wax ko bo bëggé dégg dëgg mom wallahi la azim gaay ñoo xana ñoom ñoo bëgg lu fess mom dafa dara gisal presse bi ñoo fa mais mom do yak mais do yoy kon du ay sarax parce que yeen sen légui yeen sen galaaj yépp ci ay sarax ngeen ko tek dé non du ay sarax dé lu deuxième wala lu ko taal gisé dama né combat bi tang na ci sen loxo ko dafa fa ré na waaw waaw mais combat bi tan non la demé sax tang na sen loxo sek nga ne la mané ko combat bi tang na ci sen loxo bu baax sek mo sek mo mul ma bokko mom lay mom sek non ma lay star bu baax satou ba tay dama bëgg ñu bokk live bi tout rek ma am luma la dolli tout rek gaay bu len gaay bu len fatale ba sek ñew saltigé ngi tok satou ba ngi fi mais ki ngeen gis ni ku xess ki cerro ben cerro la ñaari mbiri nak amna ko xone ni wayam la xowa nak len nak mu ngi liggey ci combat la ilaha illallah mam jarno sun keur la bokku cerno bu parkin ba la barke yeen ñet serigne bi nek yeen serigne mod lo lañ yow fa da ah amna benen serigne tamit bu mak mi defal dama ñet serigne yeb serigne mod lo lambuji lima len wax dafa leer neena la lambuji du affaire de serigne lambuji serigne du ko dogo dogo dama la lambuji